ñaar dañoo tëlewul bëre nag. tëlewuñu ndeysaan. dañoo mën a bëre. dañoo mën a bëre. laa ilaaha illallah. laa ilaaha illallah. mais xale bi mën naa bëre ah. mais xale yi bëre nañ de. Farou Jar Baye Ndiaga. Farou Jar ak Baye Ndiaga. Farou Jar Baye Ndiaga. attention lan mooy xew. attention lan mooy xew. épaule Baye Ndiambour ñu ngi bëre. looloo ma jar a laaj. AS lan na fi jeexee. non dama koy ragal nag. Baye Ndiaga ak Farou Jar. Baye Ndiaga ak Farou Jar. arbitre baa ngi signalé mu ngi signalé. mu ngi signalé non kee mu ngi signalé mi-temps mais kii mooy signalé pour ñu bëre. mais kee nee na ko mi-temps des jot na. 5 minutes yi mën na. 10 minutes daa mel ni toll na ci jot na. non jot na atte nañ combat bi waxoon naa la ko. waaw. ñoo tollooy defante. kon bés bi da leen di jaral lu ne tey. kenn ku ci ne bëggoo saax saaxee combat bi. Farou Jar Baye Ndiaga. aca combat baa ngi noonu ndeysaan mbokk yi première mi-temps bi mu ñëwaatee. deuxième mi-temps la ñu toll diggante Baye Ndiaga ak Farou Jar bu ci nekk 5 défaites nga tegalante. kon bés bi da leen di jaral Paul kañ ngay toog. Waly laa jàkkaar lool. Khalifa Babacar ak ca côté ba. Matar Diouf le grand serviteur. aca loolu la yàlla dogal ku ñàkk sonn rek yàlla na nga jëriñu. loolooy dëgg. ca dañu koo bëgg gëm ko kon ñaanal leen ñu rek. aca dóor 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 dóor. laay dóor mu daanu mën na ci am ah. oh dóor. Baye Ndiaga jàpp la bëgg. Farou Jar xeex bee ko gënal. ndax xeex bi da ciy tàgg ne laa ilaaha illallah. oh Baye Ndiaga Farou Jar. est-ce que xam nga ne Baye Ndiaga daa bàyyeeku. daa mel ni daa jël coup. non coup bi dal na. non jël na coup bu dala dal. jël na coup. oh. laa ilaaha illallah. tey lii. Farou Jar. waaye nee naa leen mbokk yi maa fee fi daan Tomota. boo leen bëggee dégg dëgg maa fee fi daan Tomota. loolu kaa la. ndax dégg naa Tomota boolu Tomota la indi woon. waaye da koo delloo. da ko delloo. ndax maa fee daa ñëw jaar ci kawam. ndeysaan ñoo bokk ñànk tang soos rek lañ bokkul. soos ke bëtt na ko mu bañ. jabaxal na ko weeru mu bañ. waaye xale yaa ngi bëre waay. diggante Baye Ndiaga ak Farou Jar. ndax ku ne xam nga fi mu la war a yóbbu. defet baaxul. teg la defet baaxul. nga gëm ko. ah. Baadu dañoo nirooy gàllaaj. pour téye sa bopp. ah. doo ko ñàkk quoi. waa lamb la. mën naa jeex de. acca boole gi wax ak ñoom. waaw. acca mu ngi door. ay atte nañ leen.
suñu borom la mënuma dara damay jëm rek ak samay entraîneur sonn si trop. ñoo ci bëri da ngeen a xeex bu métti. waaw dañoo xeex nañ baa ñëw jël naa ay coups yu métti doon na ma ay coups yu métti ah gisoo daanaa la bërikat la jël naa ay coups combat bi waa indécis waa Parcelles lañ maa yëpp dañoo far defal ndànk man dama ñëw di bëree seen taxawaay gis naa seen jàppale lii lu man sama entraîneur yi la lu ma mel ni sama entraîneur Senghor Jean Abdallah sonn nañ si man trop gars yi jàppale nañ ma nag waaye nag maa ngi ñaanal ñëpp di ziar ñëpp képp ku jël xaalisam jox ko si for bu jar maa lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal bu baax gis naa jàppale bi waaw ku ma lamb bëre dinañ bëri incha allah ku ñu am ñu bëre jëru ku ñu am ñu bëre yàlla baax na ay xale lañ billahi du ma ne kii laa soxla waaye ku ma lamb boole si kattanu suñu borom dinañ bëri incha allah rabi waaye nag maa ngi ziar ñëpp di baalu ñëpp ak combat bi gis naa gars yi seen taxawaay après incha allah rabi dinañ gën a yaatal incha allah rabi